إن رحمة الله قريب من المحسنين إن رحمة الله قريب من المحسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu deesuwaat ci suñu jotaay yi nga xamante ni moom lañ faral di amal te muy doon ay jotaay yoo xamante jotaay fàttalante lay doon te na xam naa dañuy continuer ba ci tomb boobu nga xamante ni ci lay nekkoon doon ci waxtaan wi nga xam moom moo jàll tey na ñuy waxtaanaat rek ci li nga xamante ni moom mooy tasawuf nga xamante ni moom la ñuy continuer waat rek nga xam ne xëy na defoon nañ ci waxtaan wi jàll waaye dañ koy continuer waat maanaam ndax toujours rek dañuy wax ne doomu aadama moom dafa nekkoon génn ruux goo xamante ni dafa doonoon ruux gu setoon gu seetloon doon jaam suñ borom ak doon ko sàbbaal foofee nga xamante ni moom mooy ba mu nekkee ca aras waaye nag suñ borom daf koo indi fii ci àdduna ngir léegi nag natt ko yabluwakum ayyukum ahsanu amalan nga xamante ni maanaam kon léegi doomu aadama bi mu dikkee ci àdduna dafa am dund goo xamante ni faaw mu dundaat ko ngir mën a delluwaat ci borom subhaanahu wa taala ndax suñu borom kat maanaam li mu wax leer na maanaam yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allahu bi qalbin salimin maanaam bis la boo xamante ni bu doomu aadama yi delluwaatee ci seen borom subhaanahu wa taala amul leen du leen fay jariñ du ay doom du alal lu dul rek li nga xamante ni mooy xalbun salim mooy xol boo xamante ni xol bu set la xol bu sell la xalbun salim nag lii tax doomu aadama mën koo am mooy faawar mu sóobu yoon wi nga xamante ni mooy yoonu tasawuf ndax suñu borom day wax ne wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subalana ak li muy wax ne maanaam dafay wax nee na maanaam ki nga xamante ni dafay jihaad ci sunu yoon maanaam kooku suñu borom daf koy gindi faaw rek daf koy gindi ki nga xamante ni toujours mu ngi wut am njub mu ngi gëstu am njub mu ngi fexe maanaam yokk ci diggante wa borom subhaanahu wa taala kooku suñu borom toujours daf koy yokk ndax suñu borom dafa wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin maanaam àqale ci ñun suñu borom maanaam mu dimbali ñi nga xamante ni ñoo gëm waaw kon nag maanaam li nga xamante ni moom mooy dund gi nga xamante ni mooy dund gi mutasawwifuna yi dund da ngay gis ne fi mu toll nii maanaam dund gu mënul ñàkk la maanaam doomu aadama bi dund ko maanaam fardul ayn la maanaam lu mënta ñàkk la doomu aadama bi maanaam dund ko nga xamante ni fi mu toll nii kenn mën la koo defal fi mu toll nii maanaam dund la koo xamante ni maanaam kenn mën la koo defal yaa koy defal sa bopp rek ndax suñu borom maanaam ku ci nekk rek da nga delluwaat ci suñu borom ndax suñu borom day wax nee na maanaam innaka kaadixun ila rabbika kadxan fa mulaaqihi maanaam ku ci nekk rek da nga dajantewaat ak sa borom subhaanahu wa taala benn nga dajanteeg suñu borom nag ci li nga xam moom mooy yërmandeem ak jéggalam baa nga dajanteeg moom ci li nga xamante ni mooy am meram waaye suñu borom moom du bàyyi jàmm benn yoon faaw maanaam benn mu téye ko ci li nga xam mooy barakaam wala mu téye ko ci li nga xam mooy laanaam waaye fi mu doon nii maanaam suñu borom du la bàyyi benn yoon maanaam li nga xam ne nag moom mooy dund gi nga xam ne moom la mutasawwifuna yi dund dafa am yoon woo xamante ni ci la ñuy jaar ngir dem ci seen borom subhaanahu wa taala maanaam ndax fi mu doon nii yoon woo gis rek maanaam fépp foo jëm rek dëkk boo gis rek am na yoon wu ci jëm kon doonul ne maanaam bu ñu waxee dem ci suñu borom subhaanahu wa taala day doon loo xamante ni sa tànk yi ngay dox nii maanaam jug jëm asamaan maanaam doonul loo xam day mel da ngay sol say daal rek maanaam di dox jëm asamaan waaxu di wéy su ko defee boo yeggee ñu ne yegg nga déedéet loolu taxul ñu naan dem ci suñu borom waaw dem ci suñu borom subhaanahu wa taala loolu dunduk xol la xol moo am foo xamante ni ay tolluwaay yu muy toll ci bëgg borom ak gën koo jege ndax fi mu toll nii xol bi nga xamante ni maanaam dafa sori boromam subhaanahu wa taala am na yëg-yëg yoo xam ne du ko am ci borom ndax xam nga léegi xol bi nga xamante ni doomu aadama fi mu toll nii dafa doon dund ci bakkanam ak bànneexam rek fi mu toll léegi dafa am foo xamante ni maanaam xolam foofu lay nekk léegi am yoo xamante ni moom lay bëgg am yoo xamante ni moom lay xemmem waaye nag léegi bi nga xamante ni nag léegi soobu na yoonu suñu borom subhaanahu wa taala mboolem ñi nga xamante ni mënoon gàllankoo xolam doon bëgg mu yem ci ñoom képp du leen weesu yooyu fi mu toll daf koy weesu nga xam ne léegi moo koy xeer moo koy doon ci suuf la yemale fi mu toll nii dootu leen bëggati dootuñ ko gàllankoorati nga xam te dox xol la kon bu ñu nee dem ci yàlla rek maanaam bul foog ni dafa mënut a nekkati kay dem ci suñu borom fi ne lu mën a nekk la ndax yàlla mi nga xam ne moo garanté jant bi
maanaam muy fenk ak di so biddi yii nii maanaam di fenk ak maanaam duggaat ak weer yii nii di feeñ ak nëbbuwaat suñu borom subhanahu wa taala loolu ni mu ko feeñalee nii muy yoo xamante ni yërmande la nii ci ci saahir si ñu koy gis nii loolu amee yooyu nga xam daf koy feeñal ci baatin nag muy ay yërmande yoo xamante ni fi mu toll ñooñu ay loxo suñu borom la ñu doon ci kaw suuf nga xam te léegi suñu borom daf koy tàllal ñi nga xamante ni ñoo bëgg a dem ci moom waaw bu ko defee nag ñooy ñi nga xamante ni mooy sayx yi nga xamante ni dañ lay tegaat ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala ngir yóbbu la ci léegi nag bu ko defee dafa am ci yoon wuñ lay teg mooy maqaama ak xaal yi nga xamante ni moom la gaay yàlla yi di wax nii loolu nag léeg-léegi maanaam da nga am ñoo xamante ni danañ koy critiquer di wax ne maanaam yooyu daal nekkul ci alquran maanaam dañ ko dafa bukk ci alquran ak yooyu waaye xam nga li may wax rek maanaam tasawuf kenn mënu koo di génn ci alquran tasawuf kenn mënu koo génn ci alquran ndax xanaa kay yow doo wax ne sidduq maanaam nekkul ci alquran ak dëggu maanaam ndax maanaam da nga ko bëgg a génn ci alquran déedéet loolu mënoo ko ciy génne li nga xam mooy iman ndax da nga ko ciy bëgg a génne déedéet yow loolu mënoo ko ciy génne li nga xam ne mooy tawxid ndax yow da nga ko ciy bëgg a génne wax ne tawxid amul ci alquran déedéet waliyaas billahi taala fi ne alquran lépp tawxid la fi ndoon yow kon loolu mënoo koo génne ci li nga xamante ni moom mooy maanaam alquran kon léegi maanaam maqaama yi nga xam moom la gaa yu baax yi di wax suufi yi di ko wax di ci teg seen taalibe yi ci jaar fi ne maanaam masalan tey mooy sidq ak iman ak tawxid ak taqwa ak ixlaas ak ixsaan ak mujahadatu nafsi ak tawba ak alwarau ak az-zuhdu ak alfaqru ak as-sabru ak li nga xam mooy as-shukru ak li nga xam mooy xawf ak li nga xam mooy ar-rajaaw ak li nga xam mooy at-tawakkulu ak li nga xam mooy ar-ridaa ak li nga xam mooy maanaam mahabba ndax yii fi mu toll nii yow da ngay wax ne lii kat amul ci alxuraan wala lii kat bokkul ci alxuraan te lii saa boo xamante ni yaa ngi ubbi alxuraan di ko jàng da nga ko ciy fekk waaw ndax yow mën ngaa génne ixlaas ci alxuraan te suñu borom subhaanahu wa taala wàccee ko sax aw li nga xam mooy aw saaram ndax yow li nga xam mooy mujaahadatu nafsi mooy nit ki jihaad ak bakkanam ndax yow loolu da nga koo bëgg a génn ci alxuraan déedéet mënoo ko ciy génne ndax suñu borom nee na wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana waaw suñu borom sax nee na yaa ayyuha allazina amanu ttaqullah wabtaqu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun nee na yéen ñi nga xam da ngeen a gëm yàlla te wekk ko jox ko cër sàkku leen wut leen wasila boo xamante ni daf leen di jokkale ak seen borom subhanahu wa taala waaw nga xam loolu day mel ni léegi sart la boo xamante ni suñu borom daf koo teg ngir yow nga texee ëllëg yow a xiyam day mel ni faaw rek nga jaar ci li nga xam wasila boo xamante ni moo lay tërbiyee defar la ngir nga am sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala mën a jeg waaw ibtaqu ilayhi alwasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun waaw wa man yuhaajir maanaam fi sabilillahi yajid fil ard muraqaban kasiran ak wa man yaxruj min bayti muhaajira ila llahi wa rasulihi maanaam boo génnee di gàddaay maanaam ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu jëm xam nga suñu borom waxul ne man yaxruj min bayti muhaajiran ila al madinati munawwar loolu suñu borom wax ko waaye da man yaxruj min baytihi muhaajiran ila llahi wa rasulihi waaw summa yudrikuhu al mawt faqad waqaa ajruhu ala llahi waaw maanaam kon fi ne loolu fi ne mujaahadatu nafsi mënoo ko génne ci li nga xamante ni moom mooy tasawuf mënoo ko génne ci alquran ak tawba ndax yow da nga ko doon génne ci li nga xam mooy alquran déedéet mënoo ko te suñu borom toujours rek muy diggal ñi nga xamante ni mooy jaam ñi ñu tuubal ko maanaam delluwaat ci moom ba suñu borom sax dafa wax ne inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbu almutatahhirin ak tawaabin mooy ñi nga xamante ni léeg-léeg ñu def ay bàkkaar maanaam léeg-léeg ñu juum léeg-léeg ñu maanaam dañuy juum ak a jéggalu suñu borom subhanahu wa taala man nañoo def fii bàkkaar léegi maanaam daal di jéggalu suñu borom subhanahu wa taala ëllëg ñu daal di koy defaat suñu borom nee na ñooñu nag man dama leen a bëgg inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbu almutatahhirin alwarau ndax yow da nga koy génne ci alquran déedéet yow loolu mënoo ko li nga xam mooy az-zuhdu ndax yow da nga koy génne ci alquran déedéet te muy dëddu adduna ndax alquran saa boo ci demee toujours rek muy mabbu maanaam adduna maanaam nga xamante ni maanaam suñu borom day wax ne innama alxayaatu dunia laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takathuru fi l amwali wal awlaadi kamathali xaysin ajaba al kuffara nabaatuhu nga xamante ni ba aaya bi ni nga xamante ni noonu la jeexee nga xam toujours rek
suñ borom da ngay gis ni màbbee maanaam adduna ci biir alxuraan ndax léegi kon ñi dëddu adduna maanaam defuñu li nga xam moom la ñu war a def ndax yow léegi kon léegi suuf duggoogu da nga koy génne ci biir alxuraan di loolu mënoo ko li nga xam mooy faqru mooy aajowoo sa borom subhaanahu wa taala ndax yow loolu da nga ko bëgg a génn ci alxuraan loolu mënoo ko kon noonu la ba maqaama yëpp jeex maanaam faqru sabru shukru xawfu raja at tawakkulu ar rida al mahabba yooyu yëpp fi mu toll nii maanaam mënoo génn ci li nga xam mooy alxuraan kon loolu mooy maqaama yi nga xamante ni gaa yu baax yi dañ koy wax kon ni ki noonu xaal yi maanaam muy as-sawqu te mooy bëgg suñu borom subhaanahu wa taala sawqu lu am solo la xam nga tey mahabba maanaam am na solo waaye fi ne mahabba sawqu ko gën a ëpp solo fi mu toll nii moo ko gën a kawe fuuf maanaam kaw nii moo ko gën a dëgër maanaam sawqu ak bëgg la suñu borom gu jeex takk ci suñu borom subhaanahu wa taala waaw ndax yow léegi sawqu googu fi mu toll nii maanaam bëgg sa borom subhaanahu wa taala ndax doonu lu am solo aha kay ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne alaamatul xubbi li zil jalaali shawqu inaabatin ala tawaali mandargam dëgg bëgg suñu borom subhaanahu wa taala mooy jaam bi maanaam lii tegtal am na sawqu ci borom subhaanahu wa taala mooy da koy saxal di ko tuubal waaw nga xamante ni sawqu muy bëgg suñu borom ba jeex takk ci moom subhaanahu wa taala al uns te muy dëkkaale ak suñu borom subhaanahu wa taala ndax léegi uns googu noonu dees koy bëgg maanaam bëgg wax rek nga maa amul solo aha kay uns lu am solo muy dëkkaale ak sa borom ndax yow sa xol fii la waroo ci dëkkaale keneen ku sa borom subhaanahu wa taala te uns googu ngir nga am ko lii tax maanaam nga dëkkal sa borom suñu borom taala ci sa xol nga xamante sa xol di mën a dal ala bi zikrillahi tatma'innul xulub ci li nga xamante ne ci la xol di dalee loola mooy li nga xam mooy zikrullahi loolu nag li tax nga am ko mooy faaw rek da ngay maam jàpp ci turu suñu borom subhaanahu wa taala ngir mën a dëkkaale ak sa borom subhaanahu wa taala waaw nga xamante ni uns yaa ngi koy amee ci li nga xam mooy zikrullahi moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne wal uns min baadi dawaami dikri amma taarufu fa baada al fikri li nga xam mooy uns mooy dëkkaale ak suñu borom subhaanahu wa taala loolu yaa ngi koy amee ci li nga xam moom mooy maam zikrullahi waaw al qurb nag mooy nga jege suñu borom al qurb kon xaal yi ni mu topp mooy al shawqu al unsu al qurb al xayaa ittisaal xabdu bastu fana baqa tamkin wusul ni'mal abdu ridwanullahi akbar nga xamante ni loolu mooy xaal yi kon yi ci am maanaam yu ci nekk rek ay tolluwaay la yoo xamante ni maanaam ki nga xam dafa jug jëm ci yoon suñu borom subhaanahu wa taala faaw da ci am yoo xam dafay toll waaw nit ki alfana mu dem ba jeex ci suñu borom subhaanahu wa taala loolu nag tekku da nga jeex ci jëmm yàlla déedéet yow fi mu doon jaam bi ab jaam rek lay doon ba faaw te du mën a génn li nga xam mooy doon jaamu suñu borom subhaanahu wa taala yàlla la jaam bi jaam la buñ nee fanaaw dëkku ne maam day mel ni ndox ak glace maanaam nit ki jeex ci suñu borom siyee ci suñu borom loolu boo ko déggee tekku ne dañuy wax ne nit ki dafa siyee ci jëmm suñu borom déedéet yàlla la waaye nag jaam bi moom jaam la nga xamante ni dul ne dafa mel ne comme glace mi mel nii rek nga xamante ni léegi fi mu toll nii maam boo ko defee nii def jël glace def ko ci ndox bu ko defee ndox moom bu demee ba seey lépp nekk benn ñu daal di doon benn déedéet loolu maanaam loolu fanaa bi ñu ko waxee mënul noonu ci suñu borom ndax suñu borom yàlla la jaam bi jaam la maam ñaari ñoom du maam yàlla du yàgg ba mu nekk ab maam doomu aadama yi mënut a fexe ba nekk li nga xam mooy suñu borom subhaanahu wa taala waaw foo mën a toll rek du tee rek maanaam fi mu toll nii nga xam ne yàlla rek mooy yàlla te kenn di yàlla ku dul moom waaw subhaanahu wa taala waaw al baqa al tamkin al wusul ni'mal abdu ridwanullahi akbar ni'mal abdu nga xamante ni fi mu toll nii mooy jaam boo xamante ni li ko waroon ci diggante borom lépp maam def na ko mat sëkk nga xamante ni léegi da ngay gis loolu sax suñu borom daf koy wooye ay yorante ci alquran waaw kon yooyu mooy yi nga xam mooy xaal yi nga xam gaa yu baax yi léegi danañ koy wax ginnaaw boo xamante ni weesu nga xaal yi yaa ngi dugg ci li nga xam mooy maratibu wilaaya yi te yooyu ba ci njëkk mooy awliyaa mooy nga nekk ab maam xarit suñu borom subhaanahu wa taala maam yow bala nga nekk maam sayxu boo xamante ni dañuy jaayante ak yow di la jébbal nit ñi di la jébbal seen bopp def na nga dox wasiila boo xam da ngay dox si diggante jaam ñi ak seen borom subhaanahu wa taala loolu faaw gën ngaa gàtt faaw rek nga nekk maanaam ab awliyaa faaw nga bokk ci li nga xam mooy awliyaa yi nii waaw faaw nga am wilaaya loolu mun cee ñàkk kon yooyu ba ci njëkk mooy awliyaa yi mooy ba ca topp mooy nuxabaa yi waaw
yooyu fi mu toll nii maanaam yu ci nekk rek ay maratib la ay tolluwaay la mooy ba ci njëkk mooy awliyaaw ak nuxabaaw yi ak mujjabaaw yi ak yi nga xam mooy awtaad yi ak yi nga xam mooy xutbul awtaad yi ak yi nga xam mooy axtaab yi ak ñi nga xam ñooy xutbul axtaab yi ak ñi nga xamante ni ñooy xaws yi ñi nga xamante ni tamit ñooy xutbul xaws yi ak ñi nga xam ñooy fard yi ak ñi nga xam ñooy fardul jaamii yi ak ñi nga xam mooy xutbu fardul jaamii yi waaw waaw ak ñi nga xam mooy ay abdullahi lañ nga xamante ni fi mu toll nii maanaam ñoom dañoo nekk li nga xam mooy abdullahi mooy jaamu suñu borom subhanahu wa taala waaw abdullahi wa xaadimi rasulillahi mooy xam nga suñ Tuubaa abdullahi la gis nga nekk jaamu suñu borom bu suñu borom nangul ak njaamam loolu nga xamante ni mboolem mbindeef yëpp lépp lu suñu borom subhanahu wa taala bind ci kaw suuf maanaam dafa lay nangul nekk gi nga nekk maanaam ab jaamu suñu borom subhanahu wa taala bu ko nangul nga xamante fi ni loolu nekk ko rek maanaam yombul maanaam doo ne ku ne gu jug rek dafay daal di nekk abdullahi ku jug rek ñu woowee ko abdullahi déedéet dafa am fooy jaar ci ba wees da ngay dugg ci maqaama yi bëgg génn ko dugg ci xaal yi ba weesu dugg ci maratibu awliya yi ba weesu yi yëpp nga xam ba ca collool ba ca néeg gi collool mooy abdullahi nga nekk jaamu suñu borom subhanahu wa taala kon loolu doonul lu yomb faaw rek nit ki maam góorgóorlu jaar ci yi nga xamante ne mooy tasawuf moo tax Sëriñ Tuubaa am na ko doon laaj na ko damaa bëggoon nga wax ma maam sa martaba ci sa diggante ak sa borom lan mooy sa martaba dëgg-dëgg sëriñ bi daf ko wax ne ko lan mooy martaba dëgg moom mooy abdullahi mooy nekk jaamu suñu borom rek waaw moo tax kon léegi da ngay gis ne maanaam kon dund tasawuf maanaam day doon loo xamante ni fi ne mënul ñàkk doomu aadama maanaam dund ko nii waaw ndax fi mu toll nii dafa doon loo xam mooy jagal yow sa diggante sa borom ngir mu defal faaw nga dund li nga xam moom mooy tasawuf nii moo tax kon sang yooyu nga xam ne dañoo nekkoon ci kaw suuf doon ay nit ñu baax nit ñu set nit ñu sell daan fi jaam suñu moom daan ko fi sàbbaal ñooñu bu ñu bàyyeekoo ci kaw suuf sax fi ne gis nga suuf daf leen di jooy li nga xam mooy asamaan sax daf leen di jooy mboolem gaa yi baax yëpp dañ leen di jooy moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne xoqal bakaawu ala saadaati amwaatin tabkil araadi alayhim ka samawaati abki alayhim wa arju fil bukaai xadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati maanaam ñoom maanaam jooy leen mënta ñàkk yey na ci képp koo xamante ne ko baax la mu jooy leen ndax ñoom kat suuf si daf leen di jooy li nga xam mooy asamaan daf leen di jooy maanaam mboolem li nga xamante ni mooy pàkki suuf yi bëccëg yeeg guddi yeeg li nga xamante ni moom mooy ngoon yeeg suba yëpp daf leen di jooy waaw moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne maanaam man jooy gi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar li nga xam mooy ngërëmu suñu borom ëllëg mu fayee ma ko ci ndax dañoo doon nit ñu baax yoo xam dañ doon jaamu seen borom doon ko sàbbaal daan topp li nga xam mooy ndigali suñu borom yi waaw doon ko jëfe nii nga xamante ni mboolem li nga xamante ni sax suñu borom daf ko sant jaam bi nga xamante ni fi mu toll loolu wër nga xamante ni bokkut ak farata yi ñoom dañ ko daan jàpp téye ko bu baax a baax masalan tey lu mel ne ay wird ak li nga xam moom mooy ay xeeti jaamu yàlla yoo xamante ni yow yaa koy saxalal sa bopp di ko defal sa bopp saa bu waxtu wu jotee da nga daal di cay jublu di ko def nga xamante ni dund loo xamante ni farata la ci yow nii waaye yaa ko saxal di ko def nii yooyu ñoom dañ koy téye ba nga xam mujj gi sax bàyyi ko sax fi mu toll nii maam duñ ko def nii waaw li nga xamante sax suñu doom dafa leen koo dagana la mooy yoo xamante ni luñ sàkk lu lew ba am ko fi ne ñoom sax loolu sax dañ cay jëfandikoo rek li nga xam mooy mënul ñàkk mooy li nga xamante ni danañ ko jëfandikoo ngir mën a taxaw ngir mën a jaamu suñu borom ngir mën koo sàbbaal waaye ñoom duñ sax topp seen bopp seen bakkan nii rek di lekk rek jëfandikoo kenn xamul waaw nga xamante ni moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne kaanu yaudduuna tarkal wirdi maa shibain min al xalaali min al asbaabi musibaati waaw nga xamante ni moo maanaam bàyyi wird xam nga wird day lu am solo fi ne wird ni maanaam fi ne lu am solo la ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala ñoom nag dañ ko daan téye waaw dañ ko daan téye duñ ko bàyyi benn yoon waaw maanaam toujours rek bu fekkee ne maanaam seen awraad yi nga xam dañ ko war a def muy ji guddi yeeg bëccëg yeeg ngoon yeeg yëpp dañ koy def waaw xam nga fi ne zikrullahi lu am solo la waaye zikrullahi fi ne wér du ni maanaam dafa doon loo xam ci biir zikrullahi dafa am kii la bu am doole ci biir zikrullahi fi mu toll nii te xam nga ne tamit zikrullahi fi mu toll nii maanaam gis nga suñ borom dafay digle ci alquran lu bëree bëri di wax ne maanaam na ngeen di maanaam wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun na ngeen di tudd suñu borom subhanahu wa taala lu bëree bëri su fekkee maanaam bëgg ngeen li nga xam moom mooy texee moo tax ñi nga xam dañuy wedd li nga xam mooy zikrullahi moo tax fi mu toll nii Sëriñ Tuubaa day wax ne maanaam zikrullahi da moo ëpp solo
lépp loo xam murid baa ngi koy def maanaam ak loolu lu mu mën a doon zikrullahi moo ci ëpp solo moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne amma dawaamu dhikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al murid yukthiru lépp loo xamante ni murid mu ngi koy bëril ak loolu lu mu mën a doon la ci ëpp solo rek mooy zikrullahi fi mu toll nii waaw moo tax Sëriñ Tuubaa daal ci teg ne qad qultu dalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari wa kullu man saalanii fa lii jawaab xabla wala tujaadilu ahlal kitaab nee na man kat képp koo xamante ni dafay wax ne kat zikrullahi kat amul solo daf koy weddi maanaam man kat moom kooka moom maanaam fi mu toll nii moom maanaam faaliwu ma ko ndax fi mu toll nii kat képp koo xam daf koy weddi ba laaj ma ne foo sukkandikoo kat nga wax ne man kat lépp lu murid bi def zikrullahi moo ci ëpp solo kon na delluwaat ca maanaam xabla wala tujaadilu ahlal kitaab la suñu borom wax ne wala zikrullahi akbar waaw fi ne zikrullahi moo ëpp doole fuuf fi ne ci mboolem loo xam yaa ngi koy def waaw fi mu doon julli zikrullahi la woor zikrullahi la ah li nga xam moom mooy azaka zikrullahi la dem aj maak zikrullahi la ba ci naafile yi ngay naafile ak jàpp yi ngay jàpp ak yu mën a doon rek loolu lépp zikrullahi la moo tax zikrullahi dafa am solo moo tax fi ne ki koy weddi nii fi ne maam zikrullahi ab dof rek koy weddi waaw ndax yow yàlla mi nga xam moom moo la bind waxa ne wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun na ngeen di tudd suñu borom subhanahu wa ta'ala lu bëree bëri bu fekkee ne bëgg ngeen taxe yow nga ñëw ne maanaam zikrullahi kat amul solo waaw nga xamante ni boo gisee ni ki gàddu su kurusam di zikrullahi di tudd suñu borom subhanahu wa ta'ala nga koy tiital naan ko da ngay dof wala da ngay kii te maanaam li nga xam mooy tudd suñu borom subhanahu wa ta'ala amul genn lor gu ci nekk waaw bismillahi allasi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i maanaam turu suñu borom subhanahu wa ta'ala amul génn lor goo xam daf ci jugee doo xamante ni buy bàyyi ko asmaan wala buy bàyyi ko suuf waaw moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne maanaam képp koo xamante ni gis ngeen ko bu bàyyi li nga xam mooy zikrullahi na xam ne kooku ab dof la moo tax mu ne qultu man taraka zikrallahi li zikri xayrihi fa qumrullahi maanaam képp koo xamante ni bàyyi na fi li nga xam moom mooy tudd suñu borom di tudd leneen lu bokkute suñu borom na xam ne kooku ab dof la ab dof la boo xamante ni maam li ñuy wax dof ba dof waral maanaam kooku loolu la fi mu toll ndax léegi maanaam ndax yow léegi da nga fiy bàyyi yàlla mi nga xam mooy aji kawe ji aji màgg ji subhaanahu wa taala mi nga xamante ni moo yor njëriñ yor lor yor lépp ndax da nga ko fiy bàyyi fi turam yu màgg yu sell yii nii dem di jël ay tur yoo xam ne kenn xamul lu mu doon di tudd ay tur yoo xamante ni fi mu toll yow sax xamoo lu muy firi di tudd ay tur yu jinne di tudd ay tur yoo xam kenn xamul doon ndax yow da ngay bàyyi yàlla mi aji kawe ji aji màgg ji subhaanahu wa taala di tudd leneen loolu fi ne ab dafa koy def moo tax mu ne fa kayfa yansa aw yughafilal wara zikra lasi xalaqahum wa sawwara ndax yow da ngay bàyyi yàlla mi nga xamante yi moom moo la bind melal la ci melokaan wu am solo wu taaru wu màgg boo xamante ni fi mu toll nii melokaan wi nga yor fi mu toll nii mboolem ni suñu borom bind yaa ci gën a jekk gën cee taaru ci aw na la suñu borom bindee ndax yow da ngay bàyyi suñu borom moomu nga xam moo la bind ci melokaan yooyu ndax da nga ko fi bàyyi di dem tudd leen waaw yaa ayyuhal insaan maa gharraka bi rabbikal karim yow ana lu la lor ci suñu borom ana lu la wor ci sa diggante ak suñu borom subhanahu wa taala ndax yow suñu borom subhanahu wa taala maanaam daf ko yow suñu borom bu ko neexoon mu def la wu bëy defu la wu bëy su ko neexoon mu def la kaña defu la ko su la ne ko neexoon mu def la wu xar wala mu def la wu muus yow loolu lépp defu la ko mu def la yow ngay doomu aadama boo xam ne daf la wala xadd karramnaa banii aadama maanaam suñu borom moo teral doomu aadama yëkki ko dikkati ko def ci moom li nga xam mooy izza ak tedd nga ci biiram waaw maanaam defal ko yu màgg def ci moom ruur goo xamante ni maanaam suñu borom sax bi mu wax daf ko askane ci boppam wala fa naa fii min ruuhinaa waaw nga xam sa ruux googu mooy ruux gi nga xamante ni moo mën a xam yàlla maanaam ruuxul insaan yi gi nga xam moo nekk ci doomu aadama fii ruux googu day xam suñu borom moo mën a xam suñu borom waaye ruuxul xaywaan yi sax fi ne mënuñoo xam yàlla fi ne doomu aadama moom nga mooy koo xamante tey jii fi mu tuuti mën naa fàtte suñu borom nga ñëw wax ak moom ci yàlla yee ko ba mu fàttali ko waat xamaat suñu borom subhanahu wa taala commencé waat di ko jaam di ko sàbbal waaye ruuxul bàyyi yi sax fi ne loolu mënuñu ko waaw nga xam ci yow léegi suñu borom defal la nga mën a xamandoo làkk yu bëri lu ne mën nga mën ko fi mu toll nii waaw maanaam fi mu toll nii yëmatoo sax ci loolu fi mu toll nii maanaam mu ubbil la li nga xam moom mooy sa xel léegi nga mën a jëfandikoo maanaam garab yi mën a jëfandikoo li nga xam moom mooy géej gi fekk fi ñoo xamante ni ay mbindeef lañ néew di jaamu suñu borom di ko sàbbaal nga fekk leen fa rey leen maanaam jëfandikoo leen te yow fi mu toll nii kat ñooñu ngay rey fi ne ay bakkan yu foor nañ fa suñu borom subhanahu wa taala fi ne yow saa boo xëyee di dox fi mu toll li ngay jéggi ci ay melentaan ak ay sànq la ñu xam ñu ngay dee
nga xam ne fi ne yow loolu lu woyof la ci waaye fi ne loolu wuyuful ay bakkan la te fi mu toll nii ñoom seen i mbokk ak seen i yaay ak seen i baay ñu ngi fi noonu di saraxal ak ay nekk ay dëj te jamono boobu sax yow fi ne yëgoo ko fi mu toll nii yow fi ne mën ngaa giin ni dox dëgg mirantaan waxam fi ne faatu na fi ne yow yëgoo ko fekk ay mbokkam ña ngi ci maam dëj bu rëy fi ne di ko jooy fi mu toll nii waaw maanaam Tabaski jot suñu borom subhanahu wa taala daan lay jox maanaam koo xamante ni mbindeef la ni yow muy am xar nga jël ko tër ko rend ko fi mu toll nii yàlla def ci yow loo xamante ni yu màgg nga xam tey fi mu toll nii xoolal rek fi ne tey boo comparé maanaam tey fi mu toll nii nit koo xamante ni dañ ko faatoon fi mu toll nga jàkkaarloo moom yow da nga am loo yëg ci sa bopp da nga am loo xamante ni dañ la diis maanaam jàkkaarloo moom sa doo ko mën loolu mooy tegtali maanaam màggal gi suñu borom màggal doomu aadama ay yëkkati gi mu ko yëgal ak taral gi mu ko taral te loolu bokkut ak nga fekk benn xar muñ fuñ mu faat nii te loolu sax mën naa bañ a am nu yëngal dara ci yow waaye fi mu toll nii bu dee loo xamante ni nag mooy li nga xam mooy doomu aadama fi ne faaw mu yëg ko ndax suñu borom maanaam moo taral doomu aadama waaw boo xam ne sax fi ne nit bu rayee kenn rek mel na rey na doomu aadama yëpp waaw ndax léegi yow kooku moom moo la bind defal lay loxo defal lay tànk defal la gémmiñ bakkan lépp te yooyu yëpp fi mu toll bu ko neexoon mu xañ la ko ndax léegi dafa am lu la war ci sa diggante ak moom ba tax léegi nga bàyyi ko fi moom ni ko fi mukk dem won ko ginnaaw dem di topp keneen di topp saytaane mi nga xamante ni moom mooy sab noonu loolu kat xam nga ne ab dof rek moom moo koy def moo tax fi ne zikru lay lu am solo la moo tax suñ tubaab yi wax na sax maanaam ñi nga xamante ni ay awliya lañ bu ñuy commencé di dox ci yoonu suñu borom fi ne moom la ñuy jiital moo tax fi ne sax boo dikkee ci sayxu bi di jaayante ak moom fi ne li mu la njëkk a digal mooy zikrullahi fi mu toll nii waaw ña nga xam dañoo dem ba egg sax ci suñu borom ba am ay martaba am ay daraja yu màgg ci suñu borom sax fi ne zikrullahi duñ ko bàyyi moo tax suñ tubaab di wax ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya maanaam wilaya maanaam fi mu toll nii ñi nga xam mooy awliya yi bu ñuy doog a jug ci zikrullahi ci la ñuy ngoy maanaam ndax zikrullahi mooy li nga xamante ni boo ci jàppee war ci mooy fas bu raax yi nga xamante ni boo ci yéegee rek mu yóbbu la asamaan fi mu toll nii waaw waaye nag nit ki saa bu ko bàyyee rek ndawte dugal maanaam jàpp ko nii waaw ndax fi ne li nga mën a jàpp nii ba xeex ak saytaane loolu maanaam wiisuwul li nga xam moom mooy zikrullahi fi ne foofu rek fi nga mën a maanaam jàpp nii waaw moo tax suñ tubaab di wax ne gaa yu baax yooyu nag maanaam li nga xam mooy awraad yi mooy wird yi fi ne yooyu duñ ko baax waaw nga xam te ni saa bu jotee dañ koy def nii maanaam bàyyi ko fi ne lu diis ci ñoom lay doon maanaam bu leen rawee sax fi mu toll nii day diis lool ci ñoom duñu am jaam lu dul ne fi lañ ko def yi nga xam ne sax yu dagan la nga xam suñu moom daf leen koo daganal yooyu sax duñ ko jëfandikoo comme lu leen neexee dañ ci jëfandikoo rek la mënul ñàkk ni ki noonu tamit ñoom it dañoo doon ñoo xamante nii maanaam saa bu guddi jotee ba maanaam ba guddi gi lëndëm ba nit ñi nga xamante nii maanaam nit ñi commencé di nelaw ñoom dañuy jug taxaw jaakaarloog seen borom subhanahu wa taala di ko jaam ak di ko sàbbal moo tax mu ne kaanu ida laylu alqa sitra da xalakin xaamu siraan li ixyaai du junnaati nga xamante ni ñoom saa bu guddee ba guddi gi dugg si fi ne ñoom ñu ngi jug di jaam suñu borom ak di ko sàbbal subhanahu wa taala nga xamante ni loolu am solo la fi mu toll nii suñu moom day wax ne wa min al layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa rabbuka an yabaataka maqaaman mahmudan nee bu guddi jotee ba nit ñi tëdd na nga jug ngay farlu ci li nga xam mooy naafile ay nawaafil def ay zikru yooyu fi mu toll nii bu ko defee ñooñu suñu borom dafa am lu mu leen dig dafa wax ne ñooñu kat suñu borom ëllëg am na sax mën naa am sax suñu borom jox leen li nga xam mooy maqaama mahmudan mooy maqaama màgg nga xam ñooñu loolu leen ciy dig waaw nee na ñi nga xam ne ñu taxawul guddi di dundal guddi di ci jaamu suñu borom di ko sàbbaal suñu borom ëllëg yóbbu yomal xam daf leen jox li nga xam mooy maqaama mahmudan waaw nga xamante ni ñoom it fi mu toll nii gis nga guddi yi dañ koy fokk nga xamante ni suñu borom da war a kaanu qaliilan mina layli maa yahjahuun maanaam guddi yi fi mu toll nii tuuti lañ ciy nelaw waaw maanaam tuuti lañ ciy nelaw loolu nag waxuñu maanaam nga topp guddi yëpp bañ koo kii waaye nag mooy guddi yi nga sàkk ci waxtu yoo xam da ngay jug waaw di jaam suñu borom ak di ko sàbbaal ci guddi yi fi ne loolu am solo la waaw mboolem li nga xamante mooy caaxaan yeeg yëpp fi ne am mutasawwif fi ne du caaxaan mboolem luy caaxaan fi ne daf koy bàyyi waaw ndax fi mu toll nii balaa muy nekk di caaxaan wala muy def loo xam amul solo moom day jël kurusam di tudd suñu borom subhanahu wa taala waaw moo tax suñu tubaab di wax ne baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fan nawma fi leyli baaxu bil munaajaati maanaam li nga xam mooy caaxaan ak yooyu ñoom dañ koy jaay jëndee ko li nga xam mooy zikrullahi waaw
balaa ñoo nekk di wax loo xam ne amul solo wala ñu koy def ñoom dañuy daal di jël seen kurus commencé di zikrullah di def ay tudd suñu borom subhanahu wa taala waaw ni ki noonu tamit nelaw maanaam ñoom dañ koy jaay ci guddi gi ngir lan jëndee ko li nga xam mooy diyaale ak suñu borom subhanahu wa taala bu nit ñi tuddee maanaam ba nelaw ñoom ñu ngay jug toog ci seeni si jaara di jaamu suñu borom ak di ko sàbbaal diyaale ak suñu borom subhanahu wa taala nga xam woon ginnaaw seeni soxna woon ginnaaw ñooñu nga xamante ni suñu borom daganal leen ko ñu dagan leen dañ leen woon sax ginnaaw fàtte leen ci guddi yi dëgg ma rek ki nga xam mooy aji kawe ji subhanahu wa taala aji màgg ji waaw nga xamante ni waxtu woo xamante ni guddi jot na ba soxna yi defaru ba jekk ngir xëy na maanaam waajal seen guddi ñoom su boobaa dañ leen di dëgmal ki nga xam mooy aji kawe ji aji màgg ji subhanahu wa taala moo tax suñu Tuubaa di wax ne tajful madajia fi leyli junubuhum naasina salma wa layla bil busharati fa xaytuma barasat layla bi bahjatiha anha tawalla ila al mawla bi taaati yansawna layla wa suda fi xiyaamihimu mustanisina bi azkarin wa ayaati xadithuhum zikru muxni naafiin samadin la zikru hindin wa lubna fi lmaxaalaati nee na ñoom kat fi mu toll nii guddi bu jotee ba nga xamante ni maanaam jigéen yi waaj nañ ba jekk ba defar seen bopp ba taaral seen bopp nee na su boobaa dañ leen dëdd wala leen ginnaaw daay dëggmal ki nga xam mooy aji kawe ji subhanahu wa taala ci jaamu ko ak sàbbaal ko nga xamante ni buñ taxawee sax bay jaamu suñu borom maam di ko sàbbaal seen xel sax du demaat ci ñoom xam nga nit ki fi mu toll nii mën naa taxaw dëddu dara maam loo xam da nga koy dëdd waaye na nga taxaw di jaamu suñu borom di ko sàbbaal pare loolu dikkaat sa xel nee na ñoom sax ñoom loolu duñ ko def saa buñ taxawee bay jaamu suñu borom di ko sàbbaal rek fi mu toll loolu lépp dañ koy fàtte yàlla rek mooy nekk seen xel waaw moo tax mu ne yéen saw na layla wa suda fi qiyaamihimu mustanisina bi azkari wa ayatin nga xamante ni maanaam ñoom buñ taxawee bay jaamu suñu borom di ko sàbbaal mboolem li nga xamante ni moom mooy yu aju ci maanaam yi nga xamante dafa jëm ci wàllu bànneex yooyu ñoom dañ koy fàtte waaw nga xamante ni maanaam mu ngi noonu waaw yooyu nga xam daf leen a dagan sax ñoom dañ koy wan ginnaaw waxatuma laa yi nga xam moom dëgërul leen loolu sax maanaam duñ ko sax jege maanaam xalaat sax du jëm ci ñoom du ci jëm fi mu toll nii waaw nga xamante ni mu ngi noonu nga xam ne ñoom fi mu toll nii ñu seet la ñu sell nga xam ne ñoom seen i jotaay la yoo xamante ni fi mu toll nii yàlla rek waaw maanaam suuf yéen mooy koo xam foo ko fekk ab jotaayub suñu borom subhanahu wa taala lay doon yàlla rek lañ fay waxtaanee waaye duñ fa waxtaanee adduna duñ fa waxtaanee politique duñ fa waxtaanee loo xamante ni maanaam lu am benn njëriñ lépp loo xamante ni ñu ngi koy waxtaanee seen i jotaay saa boo ci dikkee maanaam day saf sàpp ak li nga xam mooy suñu borom subhanahu wa taala moo tax suñu duwaa di wax xadiisuhum dikru muxnin naafiin samadin laa dikru hindin wa lubna fil maxaalaati seen waxtaan kat maanaam tudd suñu borom la yàlla képp la ñu waxtaane waaye seen i jotaay doo fa dikk dafa fekk li nga xam moom mooy waxtaani jigéen ak waxtaani adduna ak waxtaani amul solo seen waxtaan daal toujours rek mooy waxtaan ci suñu borom subhanahu wa taala waaw nga xamante ni kon mu ngi noonu maanaam fi mu toll mu ngi noonu nee na sax wax na sax ba ne xawmun bi aslihatin aadaahum xaharu xatta alaw bil mazaya wal karamaati nee na ñoom ay nit la ñoo xamante ni dañoo not seeni noonu dañu not seen noonu nag moo tax suñu doon defal leen ay ngëneel ak ay karaama yu mag yu kawe waaw ay maqaama ak ay karaama yu mag ndax li ma ko doon waxee rek ci maanaam noonu nga xamante ni Izzuddin ibnu Abdusalaam daf ko waxoon nee na li lay tegtal ne mutasawifu ne ñoom ñoo nekk ci dëgg maanaam ñooy dund dëgg li nga xam moom mooy maanaam mooy sariya mooy karaamaat yi suñu borom subhanahu wa taala di feeñal ci seen loxo ndax Izzuddin ibnu Abdusalaam dafay wax ne la mimma yadulluka ala anna alxawma qaadu ala xawaacidi sariati wa qaada xayruhum ala rusumi ma yaqaw ala yadi ahadihim min alkaramat wala xawaariq wala yaqaw zalika ala yadi faqihin qattun walaw balaxa algaayata fi lilmi illa in salaka tariqahum wa ataqada sixataha nee na kat di lay xamal ne mutasawifu ne ñoom ñoo nekk ci dëgg sariya ñoom ñoo ca toog ñoom ñooy dund dëgg sariya moom mooy maqaama mooy karaamaat yi suñ borom di feeñal seen loxo nga xamante ni fi mu toll nii maanaam doo gis benn faqih boo xamante ni suñ borom dafay feeñal ci moom ay karaamaat ci mutasawifu nag képp ngay gis maanaam suñ borom di feeñal ci moom ay karaamaat loolu nag mooy tegtale maanaam ñoom li ñuy dund dëgg la waaw nga xamante ni fi ne bu doon ab xaal fi mu toll nii ñoom ca maanaam ñi nekk faqih yi ak moom nit sariya yi ñoom ñu yem ci rek ci xotte yooyu waaye fi noonu lii xaal bu dëgg fi ne jëfandikoo ko
nga xam léegi xaal ba maanaam dëgg maanaam jëfandikoo ko maanaam ahlu maanaam suufi ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo loolu waaw kon maanaam doonte sax nit ki dafa egg ci maanaam xam-xam am nekk boo xam-xam bu mag taxul sax suñu borom feeñal ci moom loolu waaw moo tax imaam Xasaali di wax ne alimtu yaqina anna suufiyata hum saalikuuna li tariqi llahi xaasatan wa anna siiratuhum axsanu siira wa tariquhum aswabu turuq wa axlaaquhum azka al axlaaq nee suufi yi ne ñoom ñoo sóobu li nga xam moom mooy yoonu suñu borom subhanahu wa taala dëgg sóobu ñoom ñoo ci sóobu fi mu toll nii waaw seen yoon it moo gën ci yoon yi fi mu toll nii seen siira moo gën ci siira yi li nga xam mooy seen i jikko it moo gën ci seen i jikko moo gën ci jikko yi fi mu toll nii waaw nga xam ci ni kon mu ngi noonu fi mu toll nii moo tax suñ Tuubaa di wax ne maanaam ñoom kat dañoo not seeni noonu bañ notee seeni noonu nag moo tax suñu doom defal leen li nga xamante ni mooy maqaama ak ay karaama yu mag ay ngëneel ay karaama yu mag suñu doom feeñal ko ci ñoom waaw moo tax muy wax ne xawmun tariqatuhum takfil murida azan min al maridi wa anwaa al xururaati li nga xamante ni moom mooy yooni gaa yu baax yooyu noonu day fegal murid bi maanaam day musal murid bi ci li nga xamante ni moom mooy seytaane yoonu gaa yu baax yooyu noonu day musal murid bi ci li nga xamante ni moom mooy seytaane ak mboolem war yëpp rek ndax fi mu toll nit ki mën naa ne sax dara di ko def te fekk sax am na loo xamante ni yàq na jëf ji te fi mu xamu ko moo tax fi mu ne yoonu gaa yu baax yooyu nit ku ci sóoba yooyu yëpp fi ne da ci mucc nii moo tax mu ne tariquhum qasdu wajhillahi duuna hawan maa al usuli allati tanfiru unaati nee na seeni yoon kat moom mooy jublu suñu borom subhanahu wa taala képp waaye nag du topp seen bànneex ñoom fi ne yoon suñu borom képp lañ sóobu te ci yoon suñu borom képp ci lañu nekk nee na seen yoon daal moom mooy dëgmal suñu borom subhanahu wa taala waaye nag du loo xam mooy topp seen bànneex ñoom fu ñu toog rek dañuy wuute ak seen bànneex te it dañuy wuute ak seen bakkan mboolem yi nga xam seen bakkan daf ko bëgg te dëppoo la ngërëm suñu borom subhanahu wa taala yooyu dañ koy wattandiku duñ ko jege benn yoon waaw moo tax mooy tariquhum qasdu wajhillahi duuna hawan maa al usuli allati tanfiru unaati seen yoon daal moom mooy dëgmal suñu borom subhanahu wa taala képp waaye du rek topp seen bànneex ñoom fu ñu toog rek dañuy wuute ak seen bànneex mboolem yi nga xamante ni seen bakkan daf koo bëgg dañuy xeex ak moom maanaam ba bàyyiloo ko yi nga xam ne seen bakkan daf koo bañ te mu dëppoo ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala dañuy fexe ba not seen bakkan maanaam ba mu def ko ndax xam nga ne bakkan moom toujours li nga xam mooy ndigal suñu borom bi moom du neex mukk ci moom waaye fi ne yaay xeex ak moom ba def ko rek yi nga xam mooy tere suñu borom nag toujours moom daf koy bëgg waaye yaay xeex ak moom bàyyiloo ko loolu fi mu toll nii waaw moo tax fi mu toll nii moom mënut a ñàkk maanaam nit ki sóobu ci li nga xam moom mooy tasawuf nit ki ne saa bu jugee bay sóobu ci li nga xam mooy tasawuf la ci jiitu moom mooy mu tuubal suñu borom subhanahu wa taala ay bàkkaaram mboolem li nga xam daf koo defoon ci ay bàkkaar ak ay njuumte yooyu mu tuubal ko suñu borom waaw mu tuubal ko suñu borom subhanahu wa taala bañ caa dellote mu tal li nga xam mooy sart tuub yi ndax loolu mënul ñàkk waaw mënul ñàkk moo tax fi mu toll nii maanaam fi mu toll nii li nga xam moom mooy tuub maanaam fi mu toll lu am solo la waaw lu am solo la li nga xam moom mooy tuubal suñu borom yàlla daf koy digle ci alquran lu bëri di wax ne ni nga koy tuubal kon nit ngir mu sóobu ci yoon tasawuf ne la ci jiitu fi ne la ca maam jiitu moom mooy mu tuubal suñu borom subhanahu wa taala ay bàkkaaram mboolem bàkkaar yoo xam defoon na ko rek mu tuubal ko yàlla fexe maam dootoo ci dellooti saa boo ko bakkanam manee ba mu defaat ko it mu tuubalaat suñu borom rek waaw mboolem yi nga xam yàlla daf koo xaraamal ci moom it mu bàyyi ko ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne alaamatul xawf min arrahmani tarkul maxaarimi bila tawaani li nga xam mooy tegtee nit ki kat am na ragal na suñu borom subhanahu wa taala mooy day wattandiku mboolem bàkkaar yi di tuubal suñu borom subhanahu wa taala ay bàkkaaram waaw ak ni nga xam ne la ko waxee nee na min tawbatin quddimat xawfin rajam maahu ikdaaru xusnin dawaam bil xanaati nga xam te ni toujours rek ñoom dañuy tuubal seen borom subhanahu wa taala seen i bàkkaar ak seen i jumte làmboo li nga xam moom mooy xawf ak li nga xam moom mooy rajaa ak li nga xam mooy xusnul xalbi mooy tiitaange goo xamante nañ koy am seen xol di tiit ndax xusnu maanaam dafa doon loo xamante ni xëy nit ki bu ko làmboo sax yow fi ne mën nga ko bañ a xam ni waaw xusnul xalbi mooy tiitaange gi nga xam moom la ñu am mooy suuf yi ne yi làmboo yow fi ne loolu fi ne boo xooloon nii ci kaw sax fi ne yow doo ko gis waaye nag lu ñu dund la ci seen biir fi mu toll nii waaw loo xamante ni fi ne dañ koy dund ci seen biir waaye nag du loo xam da nga koy làmb di ko daj du loo xam da nga koy xool di ko gis waaw waaye fi ne toujours rek dañ koy dund nii ndax fi mu toll nii
suñ borom dafa yéeme te dafa màgg ndax gis nañ koo xamante ni dox na ci suñ borom ba am ci ay moom ci moom martaba ak ay maqaama ak ay yu màgg ci bu rëy ci suñ borom subhanahu wa taala ñu xëy suñ borom daal di koy dàq waaw iblis gis nga li mu amoon ci suñ borom subhanahu wa taala xëy na suñ borom dàq ko ci yërmaanam génn ko waaw biir siis Balaam ay nit yàlla lañu xëy nañ suñ borom dàq leen moo tax fi mu toll loolu toujours dañ koy làmboo su fi yéene fi ne foo gis maanaam xusnul xal bi kooku daf koy dund